dal di jóg tafal ko bi ges bu di way ki way na bi di ko ka fay na way na bi ma di ko way ba fanu jëm ke moom li ñuy dox di ko way borom Tuuba fayante la moom ki mu way da ko gërëm ba di ko way la mi ñi daal di ko gërëm ma far jafal man di ko way di barkeelo ka di ko roy ci way ba daane ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fees na nëbbuwul tey ba fi tey dana feesal lu doya xam ci ay mu feeñ waaw fii day moom liggéeyub Seex ak cërub Seex Masamba Loum la ah fii penku bii yow li mën naa bëri de waaye ku nekk ak sam moomeel lii de moom moomeelam la moom waaw mooy borom penku bii daal Sëñ Tuubaa Seex Masamba képp ko ci doy waaw moo ngoog première safar dëkk baa ngoog première safar Touba mbégte mi tàmbali na nag fi mu ne nii moom rakka jóg yëpp waaw fi mu ne nii kay maanaam lu waaye mën na ko wane waaw rakkaaju fi mu ne nii kay maam rakkaaju ku di murit rakkaaju rakkaaju laa wax de maam Sarr aja rakkaaju bu baax mbokk yi baaxoo saan Sekhawgui TV tey nag ñoo ngi fii ci séntu weer wi ànd koog waa groupe Kennal Serigne Touba di ay taalibe yu nekk ci dëkk bi di ko def at mu ne tey nag ñun ñii di njabootu Cheikh Massamba Khadimou Rassoul mu yabal nu fi ñu ñëw ànd ak ñoom liggéey bi gis ngeen noonu mbokki taalibe yi amele ko teertu bi yàlla dogal nag tey ji weer wi feeñ ci ngeen gis xam naa da ngeen ñu topp rek ñu wan leen lenn ci événement bi bismillah yaa ngi waajal xana nga ay ngew rek ne mi ñam kii de mais ndax naa mën naa war naa mën a fi aja nañ dem nga jël bee sama rappelé ñaari téléphone lañ Touba waaye kii nu jàkkaar lool di sunu wayjur ci yoon wi di koo xamante mën naa ni kuy kennal borom Touba moom kenn la ca ndax bi mu koy tàmbali wax naa ko sànq wéetoon na ca tey nag séntu weer wi doon loo xamante ni mën naa ni bëri nañu ko xamut. dëgg la lan mooy sabab bi Baye Khadim. waaw ñu ngi siyaar bu baax a baax suñu sëriñ lii day lu rëy la tey murit yëpp dañoo waroon a maase dikk tey di def lii ndax weer wii mooy weer wi nga xamee ni si moo tax ñu mucc ci sawara moo taxit ñuy dem aljanna
ndax sëñ Musaa Ka dañuy dogal ko nag dem gii wolof nasaraan te kon billaahi liggéey bi li muy lépp ci weer wii la ndax bis bii la jóg ngir dugg ci géej gi ngir liggéeyal yàlla ci ñun ndax sëñ bi du jëmmam moo ko taxoon a jóg déedéet ndax moom léppam jag na ndax keroog ba muy jóg Mbàkke Baari la Seydina Jibril ne cëpp ne ko loo bëgg sa borom ne loo bëgg mu ne ko lépp mu ne ko faal kon keroog la am lépp waaye nag bu fa woon lépp yi du tax ñun ñu mucc waaye it kenn du mucc kon moo tax kon bis bii mooy bis bi nga xamee ni si weer wii maanaam dañ ko war a teeru comme nii di ko teral ba bis ba jot ñu ànd ak moom ci liggéeyal Sëñ Tuubaa kon lii moo waral sabab teeru weer wi muy mbooloo mi nga xam ñuy ëttu waxtaane borom Touba am ci tawfeexi Sëñ Touba nag di ko teeru bañ ko tàmbali ay at la waaye bis bu njëkk ba tey jii ñun ak ñoom a koy ànd kon muy loo xamee ni si ñëpp ci lañ war a xëy ci lañ war a gon ci lañ war a fanaan ñuy ñaan ci barke borom Touba yàlla nañu màggal gi jekku ndax murid dañ naan yàlla naa jekku màggal gi kenn mënu koo jekku bu ko kenn doon jekku sëñ bi jekku ko te sëñ bi mësta woote fenn ndimbal bu doonte day woote ndimbal bii rek la ni képp koo xam ne sa mbégte la bu ak seetee santle ma ci yàlla kon du lu ñuy jekku waaye nag màggal gi bu la jekkoo moom loo bëgg màggal gi dina la ko defal waaye moom kenn mënu koo jekku ndax loo ca def lu mu rëy yëfama te du tax nga jot àqam kon ñoo ngi ñaan ci barke Sëñ Tuubaa yàlla la ñu màggal gi jekk comme la ñu daan jekkoo rek lépp jak waaw jërëjëf Baam Xaadim jërëjëf kon dañuy def noonu rek bu ko defee bàyyi ko mu ñaan ndax xam naa ne fi ñu ko fekk xat na lool ba àgg sa jotaay bi incha allah waaw ñuy ñaan ci barke borom Touba daal sëñ bi faj aaju yëpp aw saltali laqantani fashartali la shakka fii maam ñu laa ko jittali alantani bi laa san faraxtani layantali akantani madaxtani yashartali malaktani maatuma si makantani barke borom Touba nii leen sëñ Massamba bu baax a baax ko dégg dal di jóg tafal ko bi ges bu di way ki way na bi di ko ka fay na way na bi ma di ko way ba fanu jëm ke moom li ñuy dox di ko way borom Touba fayante la moom ki mu way da ko gërëm ba di ko way la mi ñi daal di ko gërëm ma far jafal man di ko way di barkeeloo ka di ko roy ki way ba daani ku ko way ak ku wayul ñu ne wedam lu ma wax ak lu ma waxul wuute ga fees na nëbbuwul tey ba fi tey dana feesal lu doy a xam ci ay mu feeñ waaw fii day moom liggéeyub Seex ak cërub Seex Massamba Loum la fii penku bii yow li mën naa bëri de waaye ku nekk ak sam moomeel lii de moom moomeelam la moom waaw mooy borom penku bii daal Sëñ Tuubaa Seex Massamba képp ko ci doy waaw moo ngoog première safar dëkk baa ngoog première safar Touba mbégte mi tàmbali na nag fi mu ne nii moom rakkaa jóg yëpp waaw fi mu ne nii kay maanaam lu waaye mën na ko wane waaw rakkaaju fi mu ne nii kay maam rakkaaju ku di murit rakkaaju laa wax de maam Sarr aja rakkaaju bu baax juróomi minute rek mu wax ñu lii kañ lañ ko tàmbaleeg ak dayo bi mu am tey ndax bettu leen barkalla jërëjëf salaamaaleykum wa rahmatullahi noo ngi siyaare mbokki julli yi mbokki taalibe yi mbokki biir réew mi ak biti réew mboolem ngeen ñu topp di ñu seetaan tey ji ñoo ngi fii Touba ci mosquée muy jumaa ju mag ji ci penk jumaa ji di teertu weeru mag weeru tedd muy weeru safar di weer bi nga xam ne ci la borom Touba dajje suñu gumul njaam ci la borom Touba gore ci sawara waaye nag ci la borom Touba maanaam li yullee ngëneel yi ba tax mu wax ne xaraj yow ma sabti saamini ansar li xidmatil muxtaari fii sayri safar sëñ Moussa Ka daan ne nee doog a doon wolof nasaraanu te kon tey billaahi ñëpp niiraan yi waaye nag ginnaaw bi loolu lépp amee it sëriñ bi ci la woote waxte bésum màgg bu tedd ba muy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar mbooloo mi nag di mbooloom ëtt waxtaane borom Touba ànd koog mboolem ahlu xasaayid yi ak mboolem kilifa yi ak mboolem fondation yi
at mu jot ñuy taxawee ci penk jumaa ji di teertu weeru safar loolu nag ñu ngi ko barkeeloo ci borom Tuubaa ñaari weer yi nga xam ne daan na ko gàttanu muy weeru koor ak weeru gàmmu nga xam ne weeri boppam la bu daa juusi mu ko daa gàttanu ci yaa xayra def ata bil bishri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarhiban bilaa xadari waaye di ko gunge ci yaa mukrima day fi jaa waaye nag man di ko bënn ay teen ca njëriñ ñan teen Ramadan di ko wayal ay xasida di ko rabal ay basañ di ko soppil ay kaas ngir weer wi weeru gàmmu noonu weer wii nag ñun amul wenn weer wu gën a màgg ci noonu weer wii muy weeru safar ndax borom Tuubaa ne li mu bëgg lépp ci la ko liggéeyale ci lu muccale wax xad fakka kabla xad ba sa fadla fadru wala nafu jaay yi liggéey bi nag ëttu waxtaane borom Tuubaa ànd ak ahlu xasaayid yëpp gis ne Tuubaa dañuy gis ne bu weer yi feeñee dara du yëngu dara du xew mu mel ne weer bi daa yem ak weer yi ku génn te weer wi yëmut rek benn weer ci àddina ndax borom Tuubaa mas naa laaj njaareem daa ne weer yi ñaata weer la ñu ne ko Mbàkke fukki weer la ak ñaar mu ne weer yi yëpp bu ñu doon am nawet la weeru safar mooy seydum ceebo kon weeru safar mu féete kaw ci weer yi ndax mooy seydu su wóor yi ren la maanaam fukki at ak ñeent yoo xam ne ñu ngi koy amal di ko dundal fii nii waaye at mu jot nag day gën a dem di gën a màgg ba Seex Muntaxa joxe ci ndigal bañ ko wéyale nii tabarkalla jërëjëf macha allah jërëjëf sëñ Saliou xam naa moom amul jot waaye dégg ngeen ko noonu mu ko leeralee rek bu ko defee dañ leen di bàyyi rek ngeen topp yenn ci événement yeeg ñu ko mbokk taalibe yi déggee ne mi ñëw